alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulillah. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki seen Sabax TV noo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu di leen sant di leen gërëm ci topp gi ngeen ñu topp ci Sabax TV di ñaanal ñëpp jàmm di sàkk ñëpp ñaanal ñu jàmm di baal ñëpp àq di sàkk ñëpp baal ñu àq yal nañu yàlla war a jéggal ñu te jéggal way jiitu yi waaye yal na yàlla war a yërëmal ñu way jiitu yi. suñ point démb ñu ngi ko tegoon ci suñu loxo démb ñu ngi ko tegoon ci point fen. foofu la ñu daleyaat suñu kàddu tey muy kàddu goo xam ne ñu ngi koy dénkaane fii ci ëtt bi di Sabax TV. mbokk yi bu ñuy jàng téere boobu ñuy wax Axdari yu dañ ci fekk ñaar fukki yëf yoo xam ne dafa xaram ci jullit, dafa xaram ci muskalaf, dafa xaram ci responsable. ñaar fukki jëf yooyu, ñaar fukki mbir yooyu nga xam ne borom Axdari tënk na ko ba ca njëkk mooy fen wal xiyaasu billah. démb ñu noonu leen code de la route sunu borom dafa am ay policiers yuy contrôler waaye dafa am ay duudaan waaye dafa am ay feu rouge. boo ralentirul ci duudaan yi sa oto mën na paan, mooy boo moytandiku xul nit ñi say mbokk yi ndax topp seeni ayib yow mën ngaa tardé nit ñi dem bala. waxoon nañ la itam na la sooy dawal ci biir circulation borom bi tabaraka wa taala, waxoon nañ la na la moytul pëlis yi téye la. te pëlis yi téye la mooy du daan bi mooy naagu, boo naagoo nit ñi dem bala. pëlis yi téye la mooy bàkkaar yi, te bàkkaar yi mooy jëwaate yeeg la ca aju. waaye moytul brûler feu rouge ndax brûler feu rouge mooy fen. boo brûler feu rouge man ngay accidenté, boo accidenté sa yoon falay yem, man ngay ñàkk sa bakkan yàq sa matériel. waaye fen day sippi fen day sippi jëf ju baax ci jullit. wayu haram na xale yi ci muskalaf alkasibu fen. baat boobee ci lañ tax woon démb. tey ñu ci daleyaat di leen wax inconvénients yi nekk ci fen wal xiyaasu billah. nit ki na xam ne lépp lu ko fen may boo waxoon dëgg am lu ko ëpp. sunu borom tabaraka wa taala moo ñu jàngal ci alquran ala lahnatullahi alal kaasibin. yàlla ak ni mu bëree arme, yàlla ak ni mu rëyee, yàlla ak ni mu bëree pexe, yàlla ak ni mu bëree kàttan. su fekkee ne déclaré na guerre fenkat yi kon fen dara jaru ko. waaye Seydina Omar mos naa dem seeti Seydina Babacar radiyallahu taala anhu. bi mu demee seeti ko fekk Seydina Babacar a ngi jël ay xeer di rokkas ci gémmañ gi. mu laaj ko lii lu ko waral, mu ne ko moytu ko rek wax lu amul ci sama làmmiñ. muy loo xam ne danse bi ci nekk, nee naa la démb mënoo def benn bàkkaar te fen làmbuwu ko. ndax mënoo fecc, mënoo sàcc te fenloo, ndax li ngay jël te moomaloo ko jëf la juy tekki wax ju xamul. kon nañu moytandiku fen, ndax su fekkee danga fasanteeg nit kóllëre yàlla nee na nga matal kóllëre ga. su fekkee danga jaayanteeg sa borom yàlla nee na nga assumer sa responsabilité. su fekkee dangay nekk jullit ne yàlla jullit laa, jullit du def lii, boo defee lu wuuteeg li nga waxoon yaa ngi ci fen. kon nañu moytandiku fen. bépp bàkkaar fen lañ ko téeñalee.
kon nañu moytandiku fen ma wax rek ne wor fen a ko jur ma wax rek ne rëy fen a ko jur ma wax rek ne rambaaj fen a ko jur ma wax rek ne jëw fen a ko jur ma wax rek ne sàcc fen a ko jur ma wax rek ne njaaloo fen a ko jur ma wax rek ne rey nit fen a ko jur bépp jëf ju bon fen a ko jur waaye jëpp wax ju dëgguwut fen a ko jur kon fen c'est très dangereux nañ ko moytandiku ndax dina gàllankoor nit ci am dina gàllankoor nit ci jëf dina gàllankoor nit ci dem waaye dina gàllankoor nit ci toogaay wu rafet kon li lay musal ci yii ma wax la jar naay seet te jar naay teet te jar naa moytandiku sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne xool na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci comportement bu rafet mu tàggat Seydina Babacar ci tàggatin woo xam ne dëggu na te dëggal na ba tax yàlla tuddee Seydina Babacar as-Siddiq kookee dëggu gum dëggu woon te dëggal ko topp ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam taxoon na ñu tudde ko ku dëggu ka Seydina Muhammad moo ko tuddee woon sunu borom tabaaraka wa taala dafa bëgg dëggu ba tax na nit ki li ko gën a gaaw a may càkkute fa fi dunya wal aaxira mooy dëggu am na lu nit ñi yaakaar ne mooy fen nag duwul fen benn mbokk daf ma wax na ma yéen jullit ñi su ngeen bëggee fen rek da ngeen di wax insha allah ma ne ko juum nga boo yéenee def suba dara te defagoo ko foofee la ñuy waxee insha allah boo yéenee wax walla def te li nga yéene walla li nga préparé def walla nga préparé koo wax te agseegul loolu la ñuy wax insha allah waaye soo bëggee def dara ne insha allah suba dinaa def dara suba mënoo ko def defaloo ko loolu duxut fen xam nga luy fen mooy dàll wii dafa weex nga ne dafa ñuul mbir mii fekkee woo ko nga ne maa ko fekkee lii moomoo ko nga ne maa ko moom demeet ba loolu seede lu dul dëgg haskanal lu dul dëgg wax lu dul dëgg loola mooy fen mais fas na dara ba présenté ko suba mu wuute walla balaa ngay def li nga préparé woon mu wuuteeg li nga waxoon te loolu sabab boobee jógewul ci sa kàttan walla ci sa yéene waaye ci ndogalu borom bi tabaaraka wa taala la jógee loolee duwul fen kon wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun zaalika gadan ilaa an yasaa allahu lanu borom bi waxoon ca suuratul kaaf borom bi tabaaraka wa taala dafa noon rasulillahi bul waxati suba dinaa def nangam ci lu dul bu neexee borom bi tabaaraka wa taala boo ko fàtte sax dabaatal ko kon fii la ñu teg suñu loxo di leen sant di leen gërëm di leen wax ngeen abonné ci seen Sabax TV salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu